Frères et sœurs et jeunes, samay mbokk yu góor ak yu jigéen à quoi pensez-vous quand vous appelez le mot Père? loolu di xalaat ci kàllaamay bàyyi Cela peut varier énormément. loolu mën na am yu wute Je le sais par expérience. loolu nag xam naa ko te dund naa ko Père parmi nous, qu'est-ce que c'est la fête des pères? bàyyi léegi ñun lan lay jëm ne nekk bàyyi Et grand-père parmi nous, à quoi pensez-vous à ce moment quand vous pensez à vos descendants? yéen ñi nga xamante ne ay maam ngeen loo leen di xalaat soo leen dégloo loolu Le pasteur Demba m'a demandé de prononcer le sermon à l'occasion de la fête des pères. loolu ba teefa nag dafa waxoon ngir mën a dal di wax yi ci feetu bàyyi C'est la fin maintenant une petite semaine, mais cela n'enlevait rien au message. boobu ak léegi nag dem na tere waaye bataaxal la Pour partager la parole, je me suis donc mis à réfléchir au mot frère. ngir ma seetloo ci kàddu gi dama nekkoon di xalaat kàllaamay bàyyi Et quand je pense au mot frère, je pense immédiatement à mon propre père. man nag su ma xalaatee kàllaamay bàyyi damay xalaat ci sama bàyyi ci boppam Mais penser à mon propre père me remplit de tristesse. waaye nag su ma xalaatee sama bàyyi damay fekk ci Quand malheureusement il n'a pas été un bon père pour moi. ndaxte moom nekkuloon bàyyi bu baax ngir man Mais heureusement, par la grâce, donc je pense à mon père, je peux lever les yeux plus haut. waaye nag tey am naa may boo xamante ne su ma waxee bàyyi mën naa yëkkati samay gët mu gën a kawe Vers le ciel, là, je trouve mon Père céleste. Et mes chers amis, mon désir aujourd'hui est de témoigner de ce Père céleste et de vous expliquer à quel point il est bon. fële ca asamaan nag foofu la sama bàyyi bi may wax nekk te samay mbokk tey am naa mbégte seddoo ak yéen ci sama bàyyi boobu C'est pourquoi le texte de ce matin est tiré de Psaume 103, loolu tax nag bataaxal léegi dañ ko jëlee ci taalibu jàng yi saa plus précisément le verset 13. saa téeméer ak ñett aaya fukk ak ñett Psaume 103, verset 13. Nous lions de la parole de Dieu comme suit. dañu ñaan taalibu yàlla Comme un père a compassion de ses enfants, li nga xamante ne bàyyi amee na loolu yërmande ci ay ndaw amee l'Éternel a compassion de ceux qui le craignent. borom bi tamit moom dafa am yërmande ji nekk ak moom Ce sermon porte sur le père et ses enfants. loolu nag kàllaama yi dañuy wax ci bàyyi ak seen doom Et il y a 2 points à retenir, 2 questions. mu am nag ñaari poñ ak ñaari laajte yoo xam ne dina ci jàpp Qui est l'enfant? lan mooy doom bi Et la deuxième question c'est, que fait le père? ñaareelu laajte bi mooy lan la bàyyi di def Commençons donc par la première. ndañu njëkkee ci lu njëkk Qui est l'enfant? kan mooy doom bi C'est toi. yow la Garçon, fille, tu es l'enfant de son père. ay góor wala ay jigéen sa doomu papa la Même si tu n'as plus de père, c'est triste sur même terre. su fekkee nag amatoo bàyyi sax metti na doom bi waaye Tu restes l'enfant de son père. da ngay des sa doomu papa Mais lorsqu'il est question de choses du Seigneur, comme dans le psaume, waaye su fekkee nag dañ ko jëmale ci wàllu yàlla qui est alors l'enfant? kan mooy doom bi De qui s'agit-il? kan la ñuy wax Je vais être enfant. man dama bëgg a jur ak yéen Il s'agit alors d'une femme qui est perdue. dafa Par nekk nature. Qui est alors une femme qui est perdue par nature. dafa mel ni nag jéeg yoo xamante ne dañ ko ñàkk Qui fut le premier enfant de Dieu sur cette terre? kan moo nekkoon nag ki nga xamante ne moom mooy doom bu njëkk bu yàlla fi nii ci àdduna bi C'est Adam.
créé par Dieu, Adama la Adama mi nga xamante ne yàlla ko sàkk façonné à partir de la poussière de la terre. ñu génnee ko ci li nga xamante ne mooy pënd bu jóge ci suuf Mais quoi faire Adam? waaye Adama lan la def Il a péché. dafa bàkkaar Il a péché contre Dieu. dafa bàkkaar jëmale ci kanamu yàlla Il se détourne du Seigneur. loolu nag mu war ginnaaw yàlla Il ne voulait plus rien avoir à faire avec Dieu. bëggatul woon am dara lu muy wéccoo ak yàlla C'est pourquoi Adam a dû mourir. looloo tax Adama dal di dee C'est pourquoi moi, c'est pourquoi toi. looloo tax man ak yow Et c'est pourquoi nous devons tôt ou tard mourir. looloo tax ñun ñëpp mu gaaw wala mu yéex dinañ dee Adam a abandonné Dieu. Adama dafa weddi yàlla Mais waaye Dieu n'a pas abandonné Adam. waaye yàlla weddiwul Adama Il est venu à sa rencontre. dafa ñëw daje moom Et grâce à la foi en cet enfant, à cet Christ, je parle ici du Seigneur Jésus-Christ. te kii nag yiiw ki nga xamante ne mooy doom jooju wax naa Yesu Krista Adam a pu, par la grâce seule, Adama moom amee na yiw yàlla être à nouveau bienvenu comme le point. mu am dalal bu ko dalalaat ci kër yàlla Il avait perdu son cœur d'enfant à cause du péché. ndaxte dafa ñàkkoon turu doomam ndax bàkkaar Il avait reçu le cœur d'un ennemi, rempli d'amour pour l'amour, pour le péché et pour le grand adversaire de Dieu et de diable. dafa jotoon xolu ki nga xamante ne may ku bañ la koo xamante ne dafa fees ak bëgg àdduna fi fees ak yiwu seytaane Mais il a reçu un cœur nouveau, waaye dafa dal di jot xol bu bees avec un amour renouvelé pour Dieu. ngir ñu beesalaat mbëggeel boobu noonu ak yàlla Et c'est ce dont nous avons tous besoin. te loolu nag ñun ñii moom lañu soxla ñun ñëpp tamit Et qui a fait cela? loolu kan moo ko def Qui a créé ce cœur nouveau et cet homme nouveau? kan moo sàkk nit ku bees ci de C'était l'œuvre du Saint-Esprit. loolu liggéeyu xel mu tell la Qui est un enfant? kan mooy xale Tu es l'enfant de ton propre père, de ta propre mère. yow sa doomu papa la ak sa doomu yaay Mais lorsqu'il s'agit des choses du Seigneur, waaye su dee jëmee ci wàllu mbirum yàlla comme dans ce psaume, ñii ci biir sa borom bi de qui est alors l'enfant? kan mooy doom bi De qui s'agit-il? ci kan lañ lay wax D'un enfant perdu. ci doom bi réer Vous connaissez bien xam ngeen bu baax cette parabole de fils prodigue. ci salu bi xam doom bi réer yi Il s'est enfui loin de son père. dafa taw fu sore sore ba foofu Il a réclamé sa part d'héritage en disant, ndaxte dafa laajoon li nga xam te ne mooy doom mon père, donnez-moi la part de bien qui me va me réjouir. mu ne bàyyi jox ma sama wàll ci li ma war a doon Et il s'est rendu qu'elle est partie en voyage vers un pays lointain ci noonu nag la demee bu sëri ci dëkk bu sëri pour ne plus jamais penser à son père, ngir bañ a xalaatati papam aussi loin que possible de son père. noonu ngir mu gën a sore baayam Et là-bas, foofu il dépensait tout son argent. da doon pasaree xaalisam Là-bas, il a mis son fortune, loolu nag da doon yàq lu mu amoon mais dans l'huile des bouches. loolu mu def koy lu bu jaarul yoon Et pour être honnête, ngir nga jëm ak yéen je suis aussi mauvais de cet enfant qui s'est impliqué et tu es aussi mauvais de l'homme et mauvais. loolu nag man mi nga xamante ni jubuma ni doom jooju yow mi tamit jubuloo ni moom Bientôt tout sera épuisé, bientôt tout aura disparu. waaye loolu yëpp dina jàll ci biir gàtt loolu yëpp day jàll
Et si en ce moment-là, vous n'avez pas Dieu dans votre cœur, et waxtu yooyu nag amuloo yàlla ci sa xol. si vous n'avez pas de garant pour votre être qui est le péché, alors vous n'aurez plus rien, absolument rien. su fekkee nag bàyyi woo leen bàkkaar da ngeen di def ba dootoo leen am dara. Donc, s'il toutes dépensé, une grande famille se vit dans ce pays. fi nga xamante ne nag fataree na alalam bi yëpp ab xiif bu métti dañu ñëw ci biir dëkk bu mu nekkoon. Et il commencera à retrouver dans le besoin. loolu nag mu tàmbalee am ay soxla. Et le pauvre avait encore plus à manger que lui. ndaxte ñi nga xamante ne ñoom la dëkkaloo ñoo ko ëppale woon ak lu ko lekk. Et c'est alors qu'il se passera quelque chose de merveilleux. ci loolu nag lu kéemaane daal di xew. Il ne le méritait pas. moom nag nekkuloo loo xam ne daf koy yelloo woon. Après tout ce qu'il avait fait, ndax li mu defoon yëpp. que se passait-il alors? lan moo xew. Ouvre lui-même les yeux, moom ci boppam ndax moom moo ko def. parce qu'il lui-même a la prise de conscience. ndax moom ci boppam moo jékki saa xelam dellu si. Non, ce sont ses yeux qui sont ouverts. déedéet waaye ay gëtam ñoo ubbeeku. Son cœur endurci est transformé. xolam daal di soppeeku. Quelque chose de nouveau naît dans son cœur. am lu bees lu juddu ci biir xolam. La vie et le désir reviennent dans son cœur. dund gi ak bëgg-bëgg dellu si waat ci xolam. Luc écrit, étant rentré en lui-même, il se dit combien de mercenaires de chiens, mon père, ont du pain en abondance. Et moi ici, je meurs de faim. loolu nag li daal di bind ne bu xelam dellu see mu daal di ne ñaata liggéeykat la sama baay am ñaata nit ñoo liggéeyal sama baay ñaata buur ñoo nekk sama kër baay ci ay yàqu. Je me lèverai, j'irai vers mon père et je lui dis, mon père, loolu nag mu ne damay dellu sama kër baay ma daal di ko ne baay. j'ai péché contre le ciel et contre toi. bàkkaar naa ci kanamu yàlla sa kanam. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. yelloo ma sax ñu may woowee sa doom. Traite-moi comme l'une de tes mercenaires. def ma ni kenn ci say liggéeykat. Vous voyez, frères et sœurs, gis ngeen samay mbokk ñu góor ak jigéen. notre cœur doit être transformé. suñu xol dafa war a soppeeku. Notre cœur doit être rendu vivant. suñu xol dañ ko war a dundalaat. Il doit être ressuscité dans le mort. suñu xol dafa war a delluwaat ci biir dee. Tout comme le Seigneur Jésus a été ressuscité dans les morts. li nga xamante ne borom Yeesu Krista dekki na ci biir ñi dee. Qui a fait cela? kan moo def lii À qui appartient cette œuvre? te kan moo moom jëf ji. C'est l'œuvre de Dieu, du Saint-Esprit. liggéeyu yàlla la xel mu sell mi. À la Pentecôte, le Saint-Esprit vient. nga bésu Pentecôte ba xel mu sell mi daal di ñëw. Et la première chose qu'il fait, c'est de redonner vie au cœur des personnes qui a fait vraiment mort. njëkk a def nag mooy daal di joxaat pour xol yi nga xamante ne dañu deewoon. Il touche les ennemis au cœur. mu daal di laal ñi nga xamante ne ñoo bañoon indil gi seen xol. Qu'est-ce que fait le Seigneur lorsque un enfant pauvre et pécheur tu te réjouis auprès de lui en priant? lan la borom di def yi nga xamante ne da nga xam ne da nga doon doomam yoo xam ne amuloo dara te daal di daw làqati jóge daw. Qui est cet enfant? kan mooy doom yooyu. Telle est la question de notre dernier point. yii mooy suñu laajte bu njëkk. C'est un enfant perdu en lui-même. dafa doon ab doom du wér ci boppam. Que Dieu le Père, yàlla bàyyi pour l'amour de Christ, ci bëggeelu Yeesu Krista a réadopté dal di ko jëlaat bokkalaat ko ci njabootam par grâce comme son enfant. ngir ci yiwam mu doon doomam. Et comme l'amour y resplendit, li nga xamante ne mbëggeel boobu yaatoo na ko. cet amour
unilatéral de Dieu de l'enfer. mbëggeel boobu nga xamante ne yàlla kese la koy maye ci moom mi bàyyi. Nous y reviendrons dans notre deuxième réflexion. te dañ delluwaat suñu ñaareelu xalaat. Et ça, c'est la deuxième question aussi. bii mooy ñaareelu laajte bi. Que fait le Père? lan la bàyyi di def. Père parmi nous. yéen ñii bàyyi ci suñu biir. Quelle grande bénédiction du Seigneur que d'être devenu Père. lu mu nekkee mbégte ak barke ngeen doon ay bàyyi. Nous pouvons certainement penser en ce moment aussi aux frères parmi nous qui espéraient devenir pères. war nañ xalaat ci loolu suñuy mbokk yu fi nekk ci ñun te benn bés ñu ngi xalaat doon bàyyi. Mais à qui le Seigneur, dans la sagesse, au jusqu'au présent, ne pas encore fait la bénédiction d'avoir des enfants. te ñoom ñi nga xamante ne yàlla ci yoon ak xam-xamam ak mën-mënam defagul ngir ñu mën a doon ay bàyyi. Que le Seigneur vous accorde à vous et vos épouses sa grande miséricorde et sa présence. na leen yàlla may yéen ak seeni soxna yiiwam ak yërmandeem. Et qu'il vous aide à porter cette croix difficile et douloureuse. ngir ko jàppale leen ngeen am doole yu woote bant boobu nga xamante ne dafa diis muy doon bàyyi. Mais en tant que père, man nag ñi bàyyi. nous sommes pourtant bien différents du Père du psaume 103. dañu wutee ñi bàyyi ci ñuy wax ci saboor saa kéeméer ak ñett. Êtes-vous un véritable bon Père? ndax bàyyi bu baax ngeen. Pour nos péchés de Père aussi. ñun tamit dañuy bàkkaar ci ay bàyyi. La réconciliation se trouve dans le sang du Christ. nga xamante ne mooy jubeel bi nag te amee ci deretu Yeesu Krista. Le psaume 103 parle en fait d'une fête tout à fait particulière de Dieu, le Père de ses enfants. Saboor saa kéeméer ak ñett day wax ci baay gi nga xamante ne mooy baay doom bu baax. Comme un père ñi baay en compassion de ses enfants, di amee yërmande ci ay doomam. les honneurs en compassion à ceux qui les font. borom bi tamit am na yërmande ci ñi daw ci moom. Et le mot des honneurs borom bi li nga xamante ne mooy turu aji sax est ici inscrit en majuscule dans ma vie. dañ ko bindee ci ay kàllaama yu am doole ci Lorsque l'Éternel est écrit en majuscule, c'est la désigner spécifiquement le Seigneur en tant que Dieu de l'Alliance. li nga xamante ne nag su fekkee dañ ko bindee ci kàllaama yu mag day tekki ne borom bi ci boppam li nga xamante ne mooy sàmm këllëre. Le Dieu de l'Alliance qui tient sa promesse. yàlla buy sàmm këllëre li nga xamante ne moom mooy sàmm këllëre yi. Le Dieu qui respecte sa parole. yàlla li nga xamante ne lépp lu mu wax daf koy jëfee. Que fait ce Père? yàlla jooju lu muy def. Il donne vous-même le Père frère et d'abord. na ngeen lii ci aaya fukk ak ñett ba aaya fukk ak ñeent. Comme un père a compassion de ses enfants, li nga xamante ne bàyyi amee na noonu yërmande ci ay doomam. les honneurs en compassion de ceux qui les aiment. borom bi tamit am na yërmande ci ñi ko ragal. Car il sait de quoi nous sommes formés. ndaxte xam na fi ñu bàyyeekoo. Il se souvient que nous sommes tous frères. te day fàttaliku ne ñun ñu bëri lañu bëggee. Les honneurs en compassion de ses enfants, borom bi am na yërmande ci ay doomam. de ceux qui les craignent. ñi ko ragal. Il a compassion. am na yërmande. C'est-à-dire que son cœur rayonne d'amour, son cœur brûlé d'amour. loolu day tekki ne xolam dafa fees ak mbëggeel xolam day tàkk ak mbëggeel. Plein de compassion. Il se conseille de ses enfants. ci kaw doomam. D'où vient cet amour? lan fan la bëggeel jooju soxe ko. Nous le voyons si clairement dans la parabole de Fils prodige.
dañ koy gis fii nii nag ci sàllu doom ju réer. Ce père lui-même a été sensible intérieurement par le comportement. te bàyyi ji fii nii li nga xamante ne mooy yërmande dafa desoon biir xolam. Ce garçon ne pas demander l'amour de son père. xale bi de nag laajul rek li nga xamante ne mooy mbëggeelu baayam. Cet amour a jailli du cœur du père. loolu mbëggeel yooyu dafa bàyyi ko ci xolu baayam. Ainsi, cet amour miséricordieux vient du cœur de Dieu. loolu li nga xamante ne mooy mbëggeel boobu noonu dafa jóge ci xolu yàlla. C'est là qu'il prend sa source. foofu lay soxe ko. Pas de nous. nekkul ñun. N'est-ce pas vrai? Vous qui connaissez le Seigneur, nekkul ne yéen ñi xam borom bi. vous ne dites tout de même pas. ngeen a yendoo lépp nga xamante ne moom lay may. Je m'aime le Seigneur et c'est pour cela qu'il m'a cherché. sopp naa borom bi moo tax mu wër si ma. J'étais si bon et c'est pour cela qu'il m'a trouvé. ndaxte ndax dama baaxoon moo tax mu gis ma. Non, le salut commence par Dieu. déedéet li nga xamante ne mooy bunt bi yàlla lay tàmbale. Dieu aime de son propre. yàlla day sopp ci moom boppam. Dieu cherchait les âmes perdues. yàlla day wër ruu yi nga xam ne dañu réer. Librement, souverainement. te daf koy def te xaar ci dara daf koy defal boppam. Cela signifie qu'il nous doit rien. loolu day tekki ne yàlla amee ñu dara. Il agit selon son bon plaisir. day def lu ko namee. N'est-ce pas là une raison pour vous qui craignez Dieu d'adorer le Seigneur avec humilité? ndax nag lii warul tax yéen ñi nga xamante ne da ngeen a ragal yàlla ngeen koy jaamu ak seeni xol ne ngeen suufeelu. Pourquoi Seigneur? Pourquoi m'accuse aussi? lan moo tax borom bi lan moo tax yow nga wër si ma. Que va le Père qui prend soin de cet enfant? lan la bàyyi di def bàyyi di nga xamante ne day toppatoo ay doomam. Quand vous êtes encore tout petit, bi ngeen di doon ay ndaw. quand vous êtes encore de bébé, bi ngeen di doon ay bébé. il vous portait, daf leen yeewul. il vous tient dans ses bras, mu téye leen ci biir loxoom. il vous serre contre son cœur. mu dal di leen di tàpp ci dënnam. Il ne passe pas parce que tu ne peux pas d'en sortir tout seul. moom nag merul ndaxte yow mënuloo defal sa bopp dara. C'est ainsi qu'il est éternel, en tant que Dieu fidèle à l'alliance pour ses propres enfants fiables. te loolu la ay sax yi nga xamante ne moom day sàmm këllëre di def ngir doomam yëpp. Il demande tout. C'est là le signe de la condition d'enfant. loolu nag daf ñuy jëlal lépp loolu day wane ni ñu nekkee ay ndaw ay xale. Mais il le porte. waaye day jël lépp daf di ko aakimoo. Il ne t'amène pas comment il est. li nga xamante ne ñun xamuñu woon li ñaari. Lorsqu'il ouvre le cœur au Seigneur en chrétien. waaye suñu ubbee suñuy xol ngir borom bi ci lëkkatu. C'est là un signe de la condition d'enfant. loolu day wane ne ay xale lañu kanamu yàlla. Mais il le porte dans le prière, dans le soupir humain. waaye moom tamit day jël yooyu yëpp li ñuy ñaan mu dal di ko jël ci moom. Et ne commencez pas le chemin. bi nga xamante ne xamuñu yoon bi. C'est là le signe de la relation. loolu nekk këllëre. Même il le porte. lu mu mën na doon mu dal di ko jël ci moom. Non pas directement vers leur but ultime. Celui qui ont en vue, mais sur le chemin, ils vont. nekkul rek li nga xamante ne moom la ñuy gis. waaye yoon bi nga xamante ne moom la ñu tànn ñu toog ko. Il lutte dans le cœur. day xeex ci biir xolam. C'est là le signe de la relation. loolu day tekki
lëkkaloo ñu am ak moom. Est-ce le Seigneur qui a commencé dans ma vie? te borom bi nga xamante ne moom moo tàmbali ci sama dund. Ou est-ce moi-même qui a commencé? wala man sama bopp man maa tàmbali ci sama dund. Et lorsque les enfants de Dieu sont bien dans le corps, bu fekkee nag ndaw yàlla yi dañuy jub ci seen xol. peut-être épuisés par une longue maladie, wala nag ñu sonn ci ab wér gu yaram bu ñu amul ci lu yàgg. et que leur prière, te ci seen ñaan au cours de pensées confuses et distraites, ñi nga xamante ne dañu am ay xalaat yu jaxasoo dal di réer. ne sont que de subir mon corps de l'euro de la maison de Père. te ñuy fonk nag fonk yoo xam ne day jëm ci kër yàlla gi. Alors il sait de quelle manière nous sommes faits. loolu moom day xam naka la ñu defee. C'est souvent que vous sommes poussière. te di leen fàttali yéen ci mbër ngeen sopp. Et il Dieu porter ses enfants âgés et malades dans ses bras. te yàlla ji nga xamante ne day jël doomam yooyu la nga xam ne dañoo manqué ci ak te feebar mais jël ci biir loxo. Et les faire comme son cœur de père. loolu nag mu dal di leen di jël ci dërëm. Et lorsque les enfants de Dieu commencent ici-bas, nga xamante ne nag ndaw yàlla yi nekk ci suuf dans cette vie, ci biir dund des épreuves, di dund lu jafe des chagrins di dund metti xol et des croix, di dund loo xamante ne daf leen jaxase. il le porte tout au long de sa vie. moom nag te loolu lépp ñu dal di am loolu ci seen dund. Après toi, il le sert comme ton cœur de père. te jël loolu ne yëpp def ko ci moom ci bànkam mu dal di ko gàddu dal di jël doomam yooyu def leen ci seen xol. Quel père? koo koy bàyyi. Ce père pour cet enfant. koo koy bàyyi boobu nga xam ne mooy bàyyi doomam. Et il fait enseigner aussi ses enfants. waaye bàyyi di jàngal tamit ay doomam. Si tu ne comprends pas quelque chose, boo xamul dara papa ne peut-être pas tout de suite. bul gaaw a mer. Papa t'explique. loolu papa moom du gaaw a mer daf lay jàngal. Que se répéter de l'autre manière. Puis encore une fois, même si c'est 10 ou 20 fois. waxalaat la ko ci yeneen anam la su nekkee benn yoon wala fukki yoon ba ñaar fukki yoon. C'est ainsi que le Seigneur enseignait à ses enfants. noonu la borom bi di jàngalee ay doom. Et surtout à ceux qui sont obstinés, te nag ñi nga xamante ne dañu déglu. à ceux qui n'écoutent pas, ñi nga xamante ne dañu déglu. mais qui, souvent, ne vont pas non plus écouter. te ñi nga xamante ne yenn saa yi seen déglu bopp day def ko ñu dal di ne duñu déglu kenn. Ils rentrent souvent en silence. loolu nag moom daf lay wax ngir nga dal di fàttaliku. Seigneur, enseigne-moi dans le sens de ta souffrance. nga ne nag borom bi jàppale ma te nga jàngal ma nan laay defee ci lu metti. De ta mort, ci sa dee. de ta résurrection, ci sa dekki. de la Pentecôte, ci Pentecôte. demandez. C'est là un signe de la relation divine. nga ñaan loolu de nag day dégg ne am nga nga xamante ne mooy kóllëre ak yàlla. Non pas tout savoir, nekkul nga xam lépp mais tout demander. waaye nga laaj lépp. Et il enseignait à cet enfant qui pose ces questions. te yàlla day jàngal doomam yi koy laajte. Ne pas une fois, ni deux, nekkul benn yoon wala ñaar. ni une garçon perdue, nekkul doom bu góor bu réer. mais à l'infini. waaye ba faw. Car combien de fois le Seigneur, c'est-à-dire déjà toi, enfant de Dieu, ñaata yoon la la yàlla wax yow doomu yàlla. faire évoquer la signification de sa souffrance. waxal li nga xamante ne moom moo la métti. Moi, man ngir yow
Et eux y croient par leur tête propre. ndax war nga gëm sa doole bopp Oui, waaw toujours, pour te nekk sans problème. te doo am jafe-jafe Ce n'est pas là le signe de la relation. loolu nekkul luy màndargaal këllëre ak yàlla Le Seigneur va avec sagesse et beaucoup de patience enseigner et former ses enfants. borom bi mu sàngale tëddee ak xaaral bi ngir jàngal ay doomam Encore et encore. bu dafay def di ko defaat Il leur apprend à se connaître. def leen di jàngal ngir ñu xamante Il apprend à ses enfants à se connaître eux-mêmes. day jàngal ay doomam ñu xamante ñoom ci seen bopp Et tant que pécheurs incorrigibles, ñun ñi nga xamante ne ay bàkkaarkat yoo xamante ne kenn mënu ñoo indi waat il leur apprend à connaître quelque chose juste mu leen di jàngal ngir ñu xam lu jub de Dieu, de Dieu saint, ci yàlla bu sell sans aucune tâche, sans péché, yu mën a bañ a am benn gàtt-gàtt te du jàkkam de Dieu qui doit punir le péché. yàlla bi nga xamante ne dafa war a xeex yii di bàkkaar Mais il leur fait aussi découvrir cette haute perfection de Dieu. waaye nag daf lay def ngir nga mën a xamaat yeneen ci moom Telles qu'elles sont décrites ici dans le chant central. li nga xamante ne bindee nañ ko fii ci Saboor ak téeméer ak ñett L'Éternel est miséricordieux et compatissant, borom bi dafa am yërmande te day bokk ak ñi lent à la colère et riche en bonté. moom bu gaaw mer te dafa baax Il le fait connaître le Christ, daf lay xamloo borom bi Yeesu le sauveur de péché. musalkat buy musal ci bàkkaar C'est lui qui a tout donné, qui s'est donné lui-même moom moo joxe lépp te joxe boppam moom ci boppam pour réconcilier les ennemis avec Dieu. ngir ñi nga xamante ne ay noonu yàlla lañ mu dal di leen dugóole waat ak yàlla Grâce à qui Dieu veut être un Père miséricordieux pour ses enfants si ouverts. ci moom nag la yàlla jaar nekk yàlla bu am kàttan yàlla bu mënula xàmmee ñu jëm ci ay doomam Il leur apprend à comprendre ce que signifie le mot unique, la grâce. te leen di jàngal ñu xam lan mooy kàllaama yiw Ce que cela signifie, je n'ai rien mérité, mais pourtant le Seigneur peut me l'accorder. loolu di tekki ne man yelloowuma dara waaye yàlla mi nga xamante ne dafa fees ak yërmande defal na ma ko Et quelle est alors la conséquence? loolu nag lan mooy jeexital yi Des façons en qui le Seigneur ouvre ses mains li nga xamante ne borom bi daf leen a ubbil seen xol à craindre le Seigneur. dañuy nekk ñu ragal yàlla Le psaume central parlait de ceux qui le craignent. ci daal ci jàng yi saa téeméer ak ñett day wax de ñii gëm Ils ne considèrent pas le Seigneur et n'adressent pas lui comme à leur ami ou leur voisin. ak ñi nga xamante ne nag dañu dal ci benn borom bi te ñoom defuñu leen comme seen xarit ak seen dëkkandoo Non, ils se mettent à craindre le Seigneur dans le cœur et de leur bouche. waaye dañuy jël borom bi dal di ko ragal ci seen xol ak seeni dënn Cela signifie, d'une part, qu'il y a une profonde estime et un respect pour le Dieu élevé et saint. loolu day tekki ne yow am nga cër bi nga jox borom bi boo xamante ne day yàgg sa diggante ak moom Et en même temps, il y a aussi dans le cœur cet amour comme celui d'une femme envers son père. noonu nag day dal di day dafa yàgg te ni mbëggeel bi nga xamante ne nit am na ko ci baayam Qu'est-ce qu'un père enseignait tout à ses enfants? lan leneen la bàyyi di jàngal ay doomam Comprends-tu d'autres papas ndax xam ne nga yeneen bàyyi à marcher? Non. Le Père Céleste enseignait aussi à ses enfants à marcher. borom bi yàlla tamit day jàngal ay doomam ngir ñu dox xam ni ñuy doxee S'éloigner du péché. sori bàkkaar Abandonner le péché.
bàyyi bàkkaar servir et suivre le Seigneur en toutes choses, liggéeyal te toppal yàlla ci lépp marcher sur ses pas. dox ci ay tànkam Il apprend aussi à ses enfants à parler. day jàngal ay doomam tamit ngir ñu ñaan Tôt ou tard, cela finira bien par arriver. mu gaaw wala mu yéex loolu yëpp dina yegg Tout simplement, nous serons tout simples. te loolu nag dafa nekk loo xamante ne nekkiwul À propos, ci lu yomb la à propos de moi, lu ma xoolee ci man non. À propos de Dieu, à propos de Christ, du ci man waaye ci yàlla la Krista c'est combien il est bon de craindre le Seigneur, loolu di dee ci ñaata yoon la baax ngir nga ragal yàlla comme il est écrit dans le psaume 22. loolu lañ ko bindee ci gàllu ci tànk yi saa ñaar fukk ak ñaar La prospérité, li nga xamante ne mooy taxe les enfants du Seigneur doomu borom bi serviront le Seigneur et annonceront sa justice. dinañ liggéeyal borom bi te dinañ wasaare du bàyyam Que faire encore mon père? lan la bàyyi di defaat leneen Les enfants fait xale yi dañuy bàkkaar tout comme les adultes. comme ñi nga xam te ne ñooy ñu mag Les enfants fait ce que papa et maman vont le mettre ou le maîtresse. xale yi dañuy bàkkaar ci seen kanamu baay wala seen yaay wala seen jàngalekat bu góor wala bu jigéen Les enfants fait aussi comme Dieu. borom ñoom tamit xale yooyu dañuy bàkkaar ci kanamu borom bi Tout comme le père et le mère depuis qu'ils ont appris à pécher. te loolu nag dañ koy def ñi nga xamante ne seeni baay ak seeni yaay ñoo leen jàngal bàkkaar Les enfants de Dieu aussi fait comme Dieu. doomu yàlla yi tamit loolu la ñuy bàkkaaree ci kanamu yàlla Les enfants de Dieu tombent dans le péché. doomu yàlla yi dañuy daanu ci biir bàkkaar Mais waaye le Seigneur est le Père, aider ses enfants à se relever. borom bi yàlla li nga xamante ne bàyyi bu baax la day jàppale ay doomam ngir ñu jugaat Lorsque nous tombons dans le péché, ñu daanoo ci biir bàkkaar il nous nourrit avec amour et essuie nos âmes. tax ñuy gindi ak mbëggeel te tamit ci ñu waat ñu ci yoon Nous enfants de Dieu, ñun doomu yàlla lorsque nous tombons dans le péché, ci daanoo ci biir bàkkaar n'ayons pas peur de revenir vers Dieu. bu ñu ragale ñëwaat kanamu yàlla Revenez donc avec supplication et repentir. nañu ñëwaat ngir nag ñu dal di koy déggalu te tuub Et gardez à l'esprit ce qui est écrit dans le psaume 103. nañu teg ci yi ñu bind ci taali bi cant yi saar téeméer ak ñett Lisez avec moi à partir du verset 8. nañu jàngaloo tàmbalee ci aaya juróom-ñett L'Éternel est miséricordieux et compatissant, borom bi dafa am yërmande da ngay bokk lépp ak ñun lent à colère et riche en bonté. moom du gaaw mer te baaxaayam dafa jéggi dayoo Il ne confesse pas sans cesse. moom nag nekkul koo xam ne day ñaxtu bañataay Il ne garde pas sa colère à toujours. te moom du denc ab meram bés bu nekk Il ne nous traite pas selon nos péchés. donc di ñu xoolee li ñuy bàkkaaree Il ne nous punit pas selon nos iniquités. moom di ñu tënk ci suñuy tool Mais pourtant, waaye nag les cieux sont élevés au-dessus de la terre. ni asamaan si kawee ci kaw suuf Autant sa bonté est grande pour ceux qui les craignent. loolu la mbaaxam kawee tamit ci ñi ko ragal Autant l'Orient est éloigné de l'Occident. tàmbalee ko ci bët gànnaar ba ci sow jant Autant il est éloigné de nous nos transgressions. ci loolu la li nga xamante ne moom la ñuy soppee yàqoo Comme le Père a compassion de ses enfants, ni bàyyi amee yërmande ci ay doomam l'Éternel a compassion de ceux qui les craignent. borom bi tamit noonu la amee yërmande ci ñi ko ragal Car il sait de quoi nous sommes formés. ndaxte dafa xam ci lan la ñuy jëfee Il se souvient que nous sommes
poussière. te fàttaliku ne ñu bëgg lañ jógee. Pourquoi le Seigneur a-t-il donc toujours compassion de ses enfants? lan moo tax nag borom ñi am yërmande ci ay doomam ñu ñuy bàkkaar? Il n'y a qu'une seule raison. benn lenn bi rek a ko waral. Nous ne trouvons jamais la compassion imprimée de Dieu. duñ ko mën a xamee duñu mën a xamee lan moo waral bëggeelu yàlla bu mu am ci xolam. Un amour sans condition bëggeel boo xam ne tekkul ci dara. qui jaillit de la source de miséricorde et souveraine. loolu di jóge nag ci yërmande yàlla. Les enfants de Dieu ne valent vraiment pas mieux que les autres hommes. doomu yàlla nag ñoom gënuñu ñeneen nit ñi. Nous sommes pires. ñun ñoo leen sax gën a bon. Mais la grâce libre et méritée de Seigneur est venue à notre rencontre. waaye yiw bi nga xamante ne yàlla moo ko jëf dafa ñëw jëf ci ñun. Aucun enfant n'est aussi mauvais que cet enfant. ki nga xamante ne nag mooy doom mënul gën a bon doom ci ne. Mais aucun père n'est aussi bon, aussi aimant, aussi miséricordieux que notre Père. waaye dafa fekk ne benn baay mënul am yërmande wala mu am mbaax boo xamante ne dañ koy béykalee suñu mbaaxu baay. Pour ces enfants qui sont infuis et qui ne cessent d'infuir. ngir doomam yi nga xamante ne ay meññeef lañ te dañuy wëyal di def ay meññeef. Dieu le Père, yàlla baay bi. dans sa miséricorde et souveraine, di yërmandeem bi nga xamante ne tekkul ci dara. a donné son propre enfant, dafa joxe jenn doomam. son Fils unique, doomam képp gu mu am. son Fils bien-aimé, doomam ji mu sopp. et dans toute son honneur pour les pécheurs. te ngir mu daal di ko jox ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ñooy ay bàkkaarkat. Le Fils est donné lui-même. doom ci boppam ñu daal di ko joxe. Il a donné tout ce qu'il avait, dafa joxe lépp lu mu moomoon. sa vie, dundam. son sang, son sang, dëgg-dëgg. tout. lépp. Il s'est laissé abandonner volontairement par cet amour intime et sincère de la miséricorde paternelle. moom nag dafa bàyyi ñu daal di ko béy ci àdduna si ak xol bi nga xamante ne am na ko ngir dugg ci li nga xamante ne mooy jàkkaare bu ñu war a dund. C'est de son plein gré qu'il est Christ en tant qu'homme et en tant que garant de son Église, son épouse, a renoncé à l'amour et à la miséricorde de son Père. loolu nag di bëgg boppam ci boppam moom moo tax Yeesu Krista moom mi nga xamante ne dafa def boppam ni daal di bàyyi yiw ak mbëggeel gi nga xamante ne papa ji amoon na ko. Lorsqu'il s'est écrit, loolu nag mu ne bu ñu bindee mon Père, non, mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? mu daal di yuuxu ne sama baay nan moo tax la dëgg ma. Quel Père miséricordieux abandonne son propre enfant? baay li nga xamante ne am yërmande mooy baay doomam. Ce Père, yàlla ji plein de miséricorde, bu dee ak yërmande. abandonne son Fils, dafa bàyyi doomam. son Fils bien-aimé, doomam ji mu sopp. afin de réconcilier les ennemis avec Dieu. ngir mu mën a jubóole la ñun ñi bàkkaarkat ak yàlla. Dieu le Père, yàlla bàyyi pour ses enfants, day boot ay doomam. petits et grands, mooy ñu mag ak yu ndaw. non seulement à travers cette vie, nekkul rek ci dundu bii. mais aussi en fin de compte hors cette vie. waaye nag su weesoo sax dundu bi ne. Parfois, yenn saay comme je l'ai déjà dit, comme ni ma ko waxee ba noppi. nous marchons à cette côte. ñun dañuy dox ci ay peggam. Parfois, nous venons devant lui. yenn saa yi ñëw ci kanam. Nous tombons, mais nous sommes tous de même relevés. yenn saa yi ñu daanu waaye dañuy jàpp ne ñu jugaat. Et dans le moment le plus difficile de cette vie, ci waxtu yu gën a métti ci àdduna si. nous sommes portés par le Seigneur. borom bi daf ñuy boot. Et à la fin du voyage de la vie, te ñu yeexalee nag li nga xam ne mooy tukki boobu le. nous, enfants de Dieu, am nañ yàlla.
sont à nouveau portés par le Seigneur Jésus lui-même. ñun dañu bootaat yàlla ki nga xamante ne mooy Yesu Christ ak ñu bootaat bu bees. Attendez-vous, ndax da ngeen di xaar il prendra ses enfants auprès de lui. dafa ne dina jël doomam yi ñu nekk ci fekkam. Il les portera dans ses bras, moom dina leen jël ci biir yoxoom. au-delà de la mort, su tee bi weesoo jusqu'à la maison ba ci kër du Père. bàyyi. Amen.